dara du sedd donc nañ ñu détails yi tax électricité bi am poobar xam nga sànq abo bi ñuy déglu formation bi ak docteur Miguel yaa ngi dégg ku ne ak électricité bi ndax nit ku am ak hiver bi ñuy dugg si nga am sa kër gu ndaw donc prépare yàq say doom quoi ndax du ngeen xaj ci kër gi nga taxu exactement déjà boo koy naan da ngay am cawarte am na góor ñoo xamante ne parce que dañuy liggéey li ñuy def ni liggéey la foog ñu détailler pour ngeen xam exactement seen clients yi lan ngeen leen di wax voilà parce que ñun Sénégal dañoo tàmm ay reen dëgg la suñu maam yi ñu ngi fa ba léegi tàmm nañ ay reen góor ñi ñu ngi naan ay reen ñu ngi utiliser lu nekk di naan ne mais énergie bi moom dala koy jox nii résultat nii énergie moom da lay defal traitement depuis à l'intérieur merci beaucoup exactement si sa yax yi traitement bi nu mu koy defee mooy boo nekkee si sa biir néegu sëy yàq sa soxna yoo xam naa soxna si moom day jékki-jékki rek daw rek génn abal la néeg bi ndax kanta non c'est dootoo antani ci sa bopp dëgg la Rose je confirme parce que dañ ne pour aussi tamit ñi nga xamante ne xam nga am na âge boo commencé di jël âge yow force bi nga amoon dootoo ko amati boo stressé yow docteur bi loolu la wax tey boo stressé ce système immunitaire ni mu doon fonctionner du fonctionner moom lañ doon wax sànq ci Mind Master bi donc lii moom dalay aider en fait dalay aider nga récupérer loolu yëpp ba dépasser ko donc dafa nekk loo xam ne def sa traitement bi da koy def depuis à l'intérieur sa yax yi lay commencé def ko traitement jénne ko ba si sa peau yi donc yow góor bu koy utiliser ku la ne jàkk dina xam ne yow mi yaa ngi utiliser produit bu baax parce que produit bi non lii formation la parce que tey docteur bi li mu ci def formation 1h20 minutes en Rose la ci def te da cee wax xam naa ne da ko paraxee sa parewu ci de liñ ci parewu ci de te dina ko defaat exactement instant yi góor ñee ngi mel ni tukk sa bënn saañ ba réer wala kooku bëgg a tox dañ leen doon ñamal léegi leen fàtte dañ leen doon ñamal il est 23h dañ doon ñamal gars yi rek ci affaire bi donc mais voilà on répond les questions voilà Rose parce que Rose moom am nañu question léegi nañu xool ñi rek yëkkati seen loxo ba pare Rose ñun fii Espagne ñu ngi am pack de 3 bi à 271,80 nga am 400 points donc 392 points la lay dikkee donc xam ne ne électricité bi ku nekk benn bu nekk 107 euros lay jar mais awa yaa ngi gis si xam nga LR moom chaque mois mu am fu mu génn ñu dama koy rusa sax waa ndax ñun moom suñu promotion yi mooy loolu LR nee na la boo defee ay lan boo def amee ay nouveaux sociaux non sociaux waaw si ñoom ñëpp jot nañ ko war nañ ko jot si seen email yi da nga koy gagné nii gratuite si ni ngeen di dugal rek mën ngeen ko gagné te ngeen ko jënd gratuite si donc électricité te du ngeen ko jënd exactement da ngay gagné te doo ko jënd xaaral ma xool ndax mën naa partager da ngay dem il faut nga dem sa page LR pour dugg si campagne de octobre Fatou Bambi lu tax nga mer réactivé naa sa micro de awa mi ngi nii na campagne de octobre xaaral ma xool Amina waaw si waaw mii noo leen def namu naa leen bii la ñoo la raw léegi fii LR defal punto proprio 100 punto proprio no ak dos nuevos socios am xamunu ñuy xool noonu awa ak Rose nga am kit bi déjà waaw léegi nag mu na la defal 4 nuevos socios nga am ko déjà gratuitement ak bain de bouche bi léegi mu ne la total 6 nga am électricité femme ak homme déjà da ngay am déjà mi ngi jar 299,90 €. LR génne ci mois octobre bi. 16 nouveaux sociaux nga am électricité femme ak homme. non gratuit 8 man de 8 bi laay wër man. léegi nag 8 nouveaux sociaux nga am élixir bi Mind Master bi bain de bouche bi ak say micro silver non mais lii ëpp na valeur 485 € régal la. exactement man de maay outil client partenaire Espagne. après ñu kii ko comme pour waa Espagne après ñu partagé ko ci groupe bi rek gars yi ci groupe bi waaw. léegi nañu répondre question yi. d'accord waaw. ok. Amina micro par écran bi micro ñu comme ngi ça gis affaire bi. si ñu ngi koy gis waaw. partage waaw maa ngi koy gis Rose. ok léegi Fatou Bambi. Amina micro par micro s'il te plaît ndax comme ça ñu mën a dégg question yi. Fatou Bambi rek laa def de yéen yaa Rose yéenay wax en fait Fatou Bambi daaw. Amina. waaw Fatou Bambi. waaw maa leen di nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay fay bu baax. ñu ngi lay fay Fatou. di nuyu sama marraine Rose.
amee Fatou fay naa la. nuyu naa leen ziar leen tey moom kii bi daa ala daw mais formation bi neex na trop. macha allah intéressant na lii la kii doon wax sànq ne rate ko moom erreur la. loolu moom dëgg la waaye li ma metti mooy ñun ñi nàmpal ñun bokkuñu ci benn ñun dañuy dégg commentaire yi ñun ci produit basique yi rek lañ jëm maanaam yu ñeemamaay yi ay ñoom thermolotion ay ñoom émergence ñoom ci yooyu ñun yu nga xam ne ci kaw rek lay yegg ñun ci lañuy waaw Fatou bi da ngaa xeeb émergence da ngaa xeeb thermolotion li muy def. waaye yow yeneen yi ma dégg xam nga ne bëgg naa koo ñam bu ci ne ma testé ko même man bu ma ñamul au fond sax ma xaw a guuxaat sax. ku ci bàyyiwul ñam ku ko ci bàyyiwul naan damay essayer damay testé. ak sedd bii di ñëw noonu ak sedd bii di ñëw nii. Fatou mu ñëw rek. 3 jours a ngi nii muy taw te arrêté xam nga yooyu noonu. waaw non loolu moom dëgg la moom je confirme. waaw mi ngi noonu sama doom am na mu ngi complir 8 mois instant yi. mani la man de defal ni man de fi mu toll nii daal dama naan gaay bu leen kii mais man moom maa ngi ci élixir bi maa ngi lépp maa ngi koy naan wante ba naan gi amul ma benn njëriñ fi mu toll nii waaw ndax mooy loolu mais en tout cas man daal maa ngi naan yaa ngi ñàmpal maa ngi naan waaw doo ma jël ci suuf nag daal di may teg ci kii bi expliquer les détails maa bañ nga ma bañ a téye gaay yi ci kii bi jàpp ci sa doomu nday laa de dawala yërmande rek Fatou Bambi xoolal formation bu ko bëgg dugg nga kale ma bañ ma dugg bàyyi ma. non jël ma ci suuf xoolal fi mu ne nii maa ngi toog ci baawu jaaxle bi di la xaar naa leen bàyyi bañ a téye gars yi mais dina kontaan nañ trop. yal na yàlla sàmm leen may ñu dégg ak topp. merci beaucoup amiin Fatou merci beaucoup à toi aussi. ok est-ce que am na ko am ma ay bay Binta woon na ma ni Binta loo fi waxate. Fidda nee na merci formation Khadija non man Khadija sa micro war ma koon activé ndax Khadija rek Khadija war ma woon activé micro Khadija asalaamaaleykum man damay nuyoo di leen remercier formation bi neex na bàyyi reetaan non am na dina may soo paree mayel yow it Rose yow lu tax yow fekkewoo jàmm Rose doxoo jàmm fekkewoo fu ñuy waxee jàmm Rose loo fi waxee ay affaire de micro silver ay affaire de spray tamit nag Rose. mën naa spray bi daal nee naa leen benn pompe rek après mooy loolu yéen a ma gën a xam action. non heureusement kay ba sama micro bi tëjoo parce que dama ree ba sonn non vraiment chapeau quoi macha allah formation bi. neex na mais génn ñun si ay surprise war na yow ñu ngi jooy thermolotion pare gu ne spray non mais attends. yéen a may dégg mbooloo mi ñu pare ñuy wax ci spray bi nag pareeguñ ci spray bi mu ñëw daanu ci 5 en 1 bi nga xam ne moom te dikkagul. moo fi toj te kiiwagul. maa ngi leen sotti si poobar. ak tubaab fan la xamee poobar. bi ma liiree seen composant yi dama nit ñi dañoo malade ñi sont malade. yoo xam ne lan la Adja wax sànq nee na moom dafa ragal ni nee na moom ay nit ñi ñoo nekk di defar daal produit LR yi nee na moom daal wóolootu leen daal. dafa foog ay c'est que xam nga lu ma neex ci LR. ñoom dañoo xam besoin yi nit ñi di soxla. instant bii surtout ak jamono ji toll. laajal Rose l'autre jour maa ngi koy message di ko demander benn question. c'est parce que nit ñi genre question yi ñoo leen intéressé. en quelque sorte qu'on se dise la vérité dañ la koy laaj ci suuf xanaa amoo leen luy def nii xanaa amoo leen luy def ne. duñ ko wax ci kaw mais moo leen intéressé qu'on se dise la vérité. moo leen intéressé lu yokk ween yokku taat lu lay tëj. voilà yooyu noonu ñu may fatt rek di ma ko laaj tout le temps. waaw léegi nag góor léegi nii ay naan ren xaw ma woon ma ne ay naan ay reen jeex na fi naan reen jeex na fi. non maa ngi ci sama Instagram bi. daal di rek jublu ci góor ñi léegi ñi dañoo complet dégg nga jublu rek ci góor ñi fu mu ne laay ñëw def. non fi mu toll nii kay man kay xam nga problème bi lan la man c'est instant sama problème mooy ñi nan lañ koy en fait mettre en avant quoi nan nga koy mën a vraiment wane am na boobu te la ko ma rajo comme par exemple sànq bi Rose partagé écran bi parce que ñun même ñun Italie noonu lañ ko amee dañ lay wax les composants gis nga piw Energia bi mu doon wax ak yooyu Energia moom ko dégg xam na lan mooy Energia tu vois. donc en fait loolu rek ngay teg nii en avant gars yi gis ko peut-être que dina am nag ñu lay laaj ci suuf non mais attends je te jure dafa tombé l'autre jour am naa benn client sama jëkkër loolu ba léegi da koy ree
parce que client bi daf maa woo mais lii la ma doon bëgg a laaj mais malheureusement 5 en 1 bi ñëwagul woon bi mu ñëwee moom laa njëkk a laaj mais xamul nu ma ko war a waxee mu ni ma man daal dama faible temps yi du ma lekk et tout j'étais performant nag mais temps yi moom affaire yi dafa law man ma def comme si genre dégguma ko daal après mu ni ma dégg nga li ma wax ma ne ko si pourtant dégg naa bu baax li nga en fait j'ai pas voulu trop di dugg ci débat boobu noonu mais man xamoon naa li muy wax mu posé waat question bi ni ma c'est vrai j'étais performant mais temps yi moom je me sens trop faible c'est parce que lii dama doon joxo ko Mind Master bi mu la waxee lool bi ma waxee loolu dama kaa jox Mind Master dama ko jox aussi protéine dama kaa jox aussi colostrum daal di ko ci tegal benn figue active fraise banane parce que dañu ma du lekk dafa tuuti genre mais comme j'avais pas yeneen yi ma jox ko lii nii mais comme 5 en 1 bi ñëw na nii non jeex na jaay ba jeexal yow Khadija déglu ngeen avant dernière formation Lucienne am ku ko laaj kala moo ko laajoon sax si je me trompe pas Lucienne ne amaguñ ko mais c'est sûr que certaines LR mu ngi ciy liggéey mais egsi na nag egsi na de non xamuñu lu xew ci biir LR sénégalais yaa nga fa ñak yaa nga fa ñëpp a ngi joxe seeni xalaat du mën a déedéet dañuy joxe seen xalaat moom daal baaxuñu xaw ma ñi ñaan ay assassin jigéen ñëpp fàq génn seen kër loolu laa fi tiit 21h il est 23h11 allez les filles merci beaucoup vraiment ça a été une information bi merci allez merci beaucoup à tout le monde Ndiora attends Diop Ndioro réactivé naa ko ok yéen a ngi may dégg waaw ñu lay dégg bu baax na ngeen def maa leen di siyaare bu baax alhamdulilah kontaan naa ci trop vraiment débat bi leer na tamit yëpp leer na mais crème mani bi laa bëggoon laajte quoi parce que man sama jëkkër dafa am allergie des années léegi affaire bi moom day dem rek di ñëwaat peut-être man bii dinaa ko essayer daal crème ban si crème de mébé pour la me waaw crème de mébé Amina boobu moom dinaa ko essayer ba xam ma xool daal waaw bu kii bi microsilver bi waaw microsilver bi laa wax c'est ça mais Ndioro aussi am na lu am solo des fois il faut nga xam lan mooy cause allergie bi xam nga crème bi moom baax na trop mais des fois comme li ñu doon wax sànq am na bi ñu wax bouton yi tey xëy na préciser wuñ ko mais des fois am na bouton yi nga xamante ni ci biti rek la mais am na xam foog nga faj ko ci biir waaw boobaa voilà waaw loolu moom def na ci traitement bi mais affaire boobu moom wér na mais li xam pelle sec bi moo dese daal ok kon nag crème bi parce que mi ngi def ay traitement di jël ay kii yooyu loolu moom affaire boobu dem na parce que si biir bi la nekkoon nee nañ ko allergie kii la mais nag léegi kii bi nu mu pochette bi dafay des daal à chaque fois day dem di ñëwaat waaw ok voilà kon nag léegi yow sa emergency spray jël ko toujours di ko def jiital ko daal di jël crème boobu donc loolu doon voilà léegi yow après loolu si am rek nga revenir ñu inchallah am problème ok xam naa am après tamit dinaa def benn témoignage si drink kii bi bu pesca bi pesca bi waaw boobu moom waaw boobu moom c'est bon moom parce que man dama yore mal digestion daal mais bi ma ko commencé ba léegi moom 0 faute après dama amoon retard pour kii sama kii ñëw dama si commandoon affaire bi nag mooy temps yi bu mu amee kii noonu retard un peu de retard mais 2 jours yooyu ma ko naan 3 jours yooyu moom de toute façon man waaw sentir naa différence daal dëgg la léegi moom loolu depuis combien de temps nga ko commencé léegi ça fait kii maa ngi sama deuxième bouteille te gis nga kon teel nga gis résultat yi vraiment loolu moom dama leen koy ba pare am na tamit da ngay sentir ne vraiment y a quelque chose daal loolu moom dama koy dem ko quelque chose comme la wax day leer de comme énergie daal da ngay énergie bi xam nga mooy sawate bi ñu doon wax sànq awa non lu moom dëgg la da ngay sentir ne ay algo si loolu moom dëgg la moom loolu moom dama koy confirmer dëgg la moom macha allah ma ne ko yii moom da ciy am solo
c'est ça non loolu moom dama leen koy wax si début man maa ngi koy wax sa diye sama marraine maa ngi koy nuyu ak maam Khady ñoom ñëpp maa leen di nuyu waaw ok Ndioro merci beaucoup waay ci témoignage bu ñu defaatee xam naa lu mel ni chaque mois début de mois dañuy jël catalogue bi vraiment parce que moo dañuy jël temps parce que dañuy bëgg décortiquer produit yi nekk ci catalogue bi yëpp di ci wax donc pour hésiter bu ñu defaatee un mois boo jëndee fekkee am nga crème bi am temps nga wax ni voilà def ñu retour si même tey sax andil nañu benn catalogue parce que sama commande dafa ñëwoon mooy bu kii bi bu mois d'octobre bi indil nañ ma si yëpp am li ngeen di wax yëpp mi ngi si catalogue bi vraiment waaw moom mooy voilà mooy offre promo mois bi mooy boobu de toute façon dinañ amaat sa benn catalogue parce que bientôt catalogue Noël bi dina génn pour coffret yi ñuy proposé offre yi ñuy proposé pour Noël bi incha allah léegi tamit mu génn dañ am beneen dañ amaat offre incha allah yooyu yëpp dinaa ko essayer même ben kii bi bouche bi ngay wax nii boobu tamit dentifrice boobu moom sama doom bi moom lu ne man toujours ñun dañ fiy jënd ay bain de bouche lo du nekk sax toujours dañ koy jënd mais bii moom dinaa ko essayer incha allah non bii moom boo ko kiyee dootoo ko bàyyi te dafay da ngay sentir ni mu tegee dara ni mu defee film ci sa kaw bëñ di ko protéger bii moom dinaa ko essayer voilà et caries yeeg yëpp da koy sàmm parce que dafay dugg ba ci xarante bëñ yeeg lépp neer yi dindi bactéries yi ak lépp lu man moom ni nga expliquer sànq moom ça m'a convaincu daal man kay Adja moo ma ko njëkk a wax Adja moo ma ko njëkk a wax ci ay doomam ma ni attends lii man mais dama ko gis man maa ci teg sama bët c'était très dama jaaxle sax dama joom wax dëgg ndax li nga xamante ne bëñ buy metti mu seral ko moom man lii maa ngi koy soog a gis vraiment dinaa ko essayer incha allah ok merci beaucoup Ndioro léegi kon nañu revenir incha allah ci voilà dinaa leen revenir loolu moom du am benn problème incha allah dinaa merci beaucoup. Ok, merci. À tous. Ok, merci. Ok, kan moo amaat question? Je pense qu'il n'y a pas d'autres questions parce que gisuma kenn ku yëkkati loxo. Ma xool amul yëkkati loxo ñu xool ba Fatou Bambi. Donc ok, c'est bon. Ah gars yi de wax ngeen dëgg de. Te di jot. Waaw. Je pense que c'est bon kon mën nañ tëj fii parce que ne nii gars yi moom daw nañ sax. Léegi nañ tëj fii ba beneen yoon. En tout cas, merci beaucoup yéen ñëpp ci seen présence ak seen teewaay. Comme d'habitude formation bi riche na neexoon na te voilà yéen a permettre daal ñu mën a am échange bi comme li ñuy wax toujours rek bu ngeen amee témoignage na ngeen ko wax même bu fekkee ni sax produit gis ngeen ko amu leen ci résultat wax leen pour ñu xool peut-être mode d'utilisation bi dafay am solo sànq ñu waxaat ni ñuy utiliser microsilver yi carebox beeg yooyu da ci am solo parce que même man tey ji li am na loo xamante ni jàngat naa ko ci te xëy na jàppewu ma ko woon noonu donc day am solo laajaat xool ñi ko utiliser résultat yi ñu ci am voilà même xëy na lire bi des fois du doy mais foog ñuy parce que élève bañ nag ba recommandation la wax waxu rek lire leen rek toog jaay dafa ni lire leen essayer leen ci la ñuy mën a gën a voilà Amina da nga ko enregistré da nga ko enregistré non ah d'accord ok non man jamais kii enregistrement maîtriser wu ma ko benn yoon daal sax enregistré naa te ba tey xaw ma fan la nekk ok waaw donc maîtriser wu ma kii enregistrement donc ñun daal suñuy formation ku ko bëgg a kii direct présence daal la wóor mi ngi noonu donc encore machallah merci beaucoup les filles ci partage merci Rosoir ñu partager ci formation bi merci